asalaamaaleykum yéen ñi seetaan 24actu.com del si waat nañ suñu émission jotaayu ndaanaan yi nag bi la yoon ñu daal di doxantoo ba kër Pape Mor Mbaye fekk fi ñi nga xam se ne ñoo di groupe jàmm nag bu ngeen leen déggee xam ne macha allah dañoo mën nañu def ñu daal di fas yéene ànd ak ñoom waaw ni ñu leen ko waxee woon nag groupe jàmm ngi nii xam ngeen ne bu ngeen leen jàkk xam ne ay ndaanaan ngeen daal di jàkkaarloo waaye loolu di ngeen ci xam dara ci kanam lay doon ñu daal di fas yéene ànd ak suñuy gan nag daal leen bàyyi ñu daal di nuyoo. waaw ñu ngi nuyu waa Sénégal gépp di kontaan si li ngeen def seet si groupe jàmm bongo mi nga xamante ni si ñoo lëmb réew mi sama gars yi ñu ngi nii taxaw waa groupe jàmm ngi nii tey daal kon yéen daal moom dara du yomb incha allah tey daal dara du yomb incha allah. waaw ñu daal di ànd ki nga xam si ne moo di Bass ànd ki nga xam si ne moo di Malick ak ki nga xam moo di Cheikh waaw ak Amdi ki nga xam se tamit moo di Amdi ñu daal di fas yéene ànd ak ñoom nag ci lépp ci groupe bu jàmm nag tey nag moom xam naa di ngeen gis dox macha allah du yomb daal du yomb tey daal du yomb ñu ko waxee woon rek ba tey ñu ngi nii seet si groupe bu jàmm nag ñu daal di fas yéene nag daal di ànd ak suñuy ndaanaan nag nga xam ne seen comme da ngeen dégg lu ngeen mës a dégg ñu daal di bàyyee ki nga xam se ne moo di Bass. salaamaaleykum waa duna salaamaaleykum waa Sénégal ñu ngi rafetlu li ngeen def bu baax a baax yéen waa 24actu ñëw seet si groupe jàmm bongo di ay xale yoo xamante ni si dañoo gëm seen bopp bëgg art trop ñun nag ñu ngi nii groupe jàmm ngi nii waaw ànd bokk nday ak baay xamuñu xuloo xamuñu xeex nekk ci art bi bëgg ko lool nag waaw te nag da ngeen a seet si ay ndaanaan laal ngeen laalaake daal yéen waa 24actu daal laal ngeen laalaake. waaw léegi nag kon tamit ba daal di ñu daal di feggoo ki nga xam se ne moo di Malick suñ côté nga daal di njëkkante waxtu wi rek ñu daal di jox ko mu nuyoo. waaw di nuyu waa Sénégal di nuyu waa àdduna di nuyu fan si groupe jàmm yëpp di leen ziar bu baax di leen nuyu yéen waa 24actu ndax def lu am solo di liggéey lu am solo ci réew mi ñu leen di ñaanal yàlla kàttanal leen yàlla dooleel leen ba lépp lu ngeen bëgg ci seen télé bi yéen a ko xam yàlla na ko yàlla suñu borom defal ci barke Serigne Fallou. waaw ba tey tamit ñu daal di feggoo ki nga xam se ne moo di Amdi ñu daal lay bàyyi nga daal di nuyoo askan wi lay seetaan. waaw asalaamaaleykum waa Sénégal asalaamaaleykum waa àdduna asalaamaaleykum waa Bawol. waaw da ngeen a def lu rafet seet si ay ndaanaan pire nag waa groupe jàmm bongo waaw te ci kanam tuuti nag di ngeen ci xam dara. waaw ñu ngi daal di joxal ki nga xam se ne moo di Cheikh tamit moo daal di nuyoo moo Sénégal Cheikh waaw. waaw ñi leen di ziar bér di leen jox seen wàcce waaye di leen wax ni dal jàmm tey moom seet si ngeen ñu jërë seet si muy waa groupe jàmm. waaw ngeen daal leen di dégg kon ci ni nuyoo rek ñu daal di fas yéene ànd ak ki nga xam se ne moom it mooy ki nga xam se ne moo di Malick moom lañ feggool ñu daal di jàkkaar moom daal koy laaj nan ngeen def yéen ci aar bi ba dugg ci ndax da ngeen di doomi géeba rek aar bi neex leen ngeen dugg ci wala da ngeen a judd rek fekk ko ci tamit ngeen daal ciy dugg. waaw xam nga li nga nàmp ak li nga for du benn ndax li nga for yàgg day réer ñun nag aar dañ koo nàmp parce que dañoo yaroo ci ay keppaaru ndaanaan ñu yar ñu ci ay way ñu judd ci ay way suñuy yaay di way suñuy mag di way nekk nañ ay xale yu ndaw di ànd ak suñuy mag yaayu kii bu ñu demee ñu yor rajo yooyu noonu magnétophone yooyu di ko aw muy way ñu daan way ay way yu yàgg ay Baye Ale Samba yooyu nga xam ne moonu mag ci yooyu dañ jànge way ba bañ toll fii daal fortaatuñ ko daal luñ nàmp la. maanaam daal bu ngeen mënee wax daal kon lu ngeen nàmp la. waaye liñ mën a wax mooy aar bi boo gis bu nekk am nay jaar-jaar fan ngeen ci jaar ndax jaar-jaar yi xaw naa metti ak fan ngeen njëkk a tàmbalee seen i waay. waaw jaar-jaar yi moom metti na nag trop mais sant yàlla rek ndax aar ndongoloo sama mag ju baax ci wax na ko dëkku bànneex la mais yoon wi dafa diis trop ay jaar-jaar mënut a ñàkk des fois nga am ay problème fii des fois nga am ko fee des fois nga bëgg a tëgg soirée affaire bi dëgër lool des fois nga tëgg doo ci génn mais nag ñun aar xaalis taxul ñu dugg ci parce que boo mënee Sénégal yëpp sant la ñëpp bëgg la di la bëggee foo jaar am xaalis. waaw Bass damaa bëgg nag fa ngeen xam se ne fa ngeen tàmbalee ngeen doore ko ci aar bi laa bëgg ngeen daal may génnal foofu nag ndax xam naa Sénégalais yi daa mel ne yàkkamti nañ lu mel noonu daal. waaw loolu dana ne. waaw ñun nag boo dee xool turu groupe jàmm gi da koo jiitu. ndax dañuy ànd si loo xamante ni si day rafet ñun xaalis boolewuñu ban doonee ay xale ba léegi di ànd si ànd boo xamante ni si daal du ngistal kenn ku ne ngi tuddee sa groupe nen waaye dañoo xam ne jàmm mooy lépp si la lépp xaj boo amut jàmm lu bari doo li nga bëgg lépp doo ko am jàmm nag boo ko amee loo bëgg am ko moo tax ñu jël suñu groupe bii tuddee ko groupe jàmm yéen ñëpp jàmm nag ñun daal foofa la ne. Baale Samba Baye Samba le bañaan. jàmm mata ñaan jàmm lappe. woo ale bañaan. jàmm mata ñaan jàmm. lay la jàmm jara ñaan jàmm mata ñaan jàmm lappe. waaw. di ko ñaan di ko sàkku ñun ci sunum réew. Bass jàmm jara ñaan jàmm mata ñaan jàmm lappe. yàlla nu yàlla defal jàmm bi nu ñaan. Riolele ñalo gayna godal jël
doola xamul yeela dan koy joow muy njoowaan waa 24actu seet si waa groupe Jammu Bongo booloo bokku ndak baay xanaa xamuloo ni boo reewee loo yar day wadd ku yaru lool moo koy for jariñoo aaye lay la wo Jammu Lappé Jamma jara ñaan Jamma mata ñaan Jammu Lappé waa 24actu ba mu neex ma kenn du ma tere ne ko liggéeyu nday pikir la ci doom dos ba yegsi na waaye yóbbante kuy tukki gay laa la fa cere jay ñore yéen aboo juddu aboo taar aboo daray maye ma bakki leen way leen ba mu neex yaa ma ko jaral boy ma da way naan lan sama dangaan aduna ku yoblu sa baay barka cula yaa fonku say waajur waaw aca yaaya mu juróom-ñeenti weer jël ba ñëw fukkeel ba ñëw xaw laa gaañ yaay jël mu fayam mu dire boo di la nampal di la tete te loola garu la benn yoon yaa booy jaara yaaya sonu ci doomam amul juróom-ñeenti weer fukkeel ba ñëw xaw laa yóbbu yamal xiyaam bu sa doom juddoo di la moolu sa xol du neex wayal bakkal ba mu neex loo fi way doyul wuy Jamma jara ñaan Jamma mata ñaan Jammu Lappé badi jang ni beto la penda new jaga faal ali ma margana pal ma jigéen biram farma samba sa neex sa penda mbooje leen may do ñi géwal ñu waxtaan ci sunu biir lii la ni ñaan Malick Sekki jëre wayal ba mu neex loo fi way doyul Mama Samba Faal di kenn beto la penda ndaw jaaga faal Seri Fatou Mbuub jàpp ba jaatam sunu groupe bi di waa groupe Jammu Bongo Jammu jee ko jiitu Bas Mbay yaa ma njëkk a tudde doom sama doom jalay jooy Maalik mu ndaw yaa ma may jabar dama seexu yàlla bee seexu mbay laay way may mari jëri mi ci mbey saxay mi ci lambaay alaaji seex ñu mbaane sama maam ajul bala koddu maane mbaay yiri may sa xarit ma daawur ngewal jere demba mi ci mbey saxay lambaay am di Moussa Fadiagne daañ bool Maria si mese bige maar yaay doomi ndaanaan lu bool di jooy mbalaxal ma tungut lu bool di jooy mbasa macha allah mel na li ngeen fi def neex na xam ngeen ne bu ngeen li ma leen waxoon rek ci commencement bi ne woon naa leen bu ngeen jàkkaarloo ñoo xam ne ay ndaanaan ngeen daal di jàkkaarloo ba tax na ñu daal di gën a daal di xuusane ci biir waxtaan bi rek daan leen di leen posé suñu question ba tey ndax yéen maanaam li ngeen fi def daal yéen a ngi ciy am dara ci aar bi ngeen nekk ak yéen a ngi ciy faral di génn bu sori ndax di ngeen gis yeneen i ndaanaan di leen faral di soxla ngeen fas yéene di ànd ak ñoom di liggéey est ce que loolu fi ñu toll nii yéen a ngi ko ciy am waaw loolu ñoo ngi ko ciy am nag mais ñun waa 24actu dama bëgg ngeen xam ne ñun danoo réglé ndax am na fi artistes yoo xam ne ñi ngi fi ñi ngi fépp sax dañuy sol seen dàll di wër dëgg la mbir boo ko bëggee sax war na laa mën a jaral mais mbir boo ci juddoo nga namp ko tokkamti ko foroo ko fenn ci àll bi nit ñi ñoo lay sentir te ñun nit ñi dañoo sentir lool macha allah ñi ngi ciy dem fu ne avion rek lañu yéegagul te xam naa ne mi ngi ñëw ci kàttanu yàlla ak mbaaxam waaw léegi ba tey tamit ndax yéen li ngeen def léegi muy bongo bi ak ci taasu bi rek ci ngeen ñëw ndax dañ ne aar dafa fiir wala yéen a koy booleeg leneen loolu moom maa lay tontu ñun ku ci nekk rek lim la wax moom lay def moom mii bu la ñawalee nga daw mari noonu moom mais business man ay téléphone lay jaay yor place am marché kii ay chaîne lay liggéey comme yim takk nii moom lay liggéey yamuñu ci aar kese xëy na lim la wax ci tàmbaliment bi rek li nga nàmp ak li nga for du benn dañoo judd ci aar biñ koy def sax xamuñu lu ñu ko defloo waaw nekk ci rek yàgg dem ci xew yi di tëgg ay paan ak bool
ba yàlla gindi ñu ci bongo bi ñu nekk ci di def ay soirée sénégalaises yu rëy nag muy toj fii Verdi waaw groupe jàmm daal ngeen seet si. yan instrument de musique ngeen faral di utiliser bu weesoo bongo. orchestre la ñuy teg bu ñuy jouer soirée sénégalaise orchestre complet la ñuy teg Dakar la ñuy jógee suñu gars yi Lamine Kora gars yooyu yëpp dañuy ñëw jàpp ñu jouer ko fii Mbacké day fees del macha allah loolu moo xam naa ñàkkuñu am ngeen ci information avant ngeen di ñëw ndax groupe jàmm ngeen seet si. gisee waaw ba tey ndax autorité yi nga xam se ne comme que yéen a ngi diwaanu Bawol ndax ñi nga xam se ne ñoo autorité yi ñi ngi leen di jàppale ni leen war a jàppale wala jàppale gi des na. waaw du ma ni jàppale wuñ ñu du ma ni tamit jàppale nañ ñu en 100% ndax Bawol fii xam nga ni dund fi aar bi metti na waaw da ngay gëm rek nag te gore boo fekkee da ngaa doon xale moom gëm ni lépp loo gis ci àdduna ci ndaw lay doore da ngay jàpp ni lu ñëwagul rek dafa yeex mais dina agsi mais jàppale wuñu en 100% ndax tey jii boo dee xool artistes yi fi nekk da nga koy xool ci say grand ñi nga xam si nii bi doo dugg sax ci aar da nga leen doon gis ñu ne ci aar nekk ci ba fi mu toll nii daanaka da ngay xool sax yow mi yéex a dugg sax yaa leen tane. ba tey tamit lan ngeen di xaar ci ñi nga xam se ne ñoo leen féete kaw ci musique bi comme ça ni ma leen ko laajee woon rek nga xam se ne yeneen leen daanaan di ngeen gis ñu leen di soxla pour ngeen mën a ànd ak ñoom wala yéen groupe jàmm da ngeen a ber seenu yoon rek ngeen nekk seen groupe bopp. ma xamal la yaar nag waaw groupe jàmm moom instant bii nii moom loolu lañ def ñun li si kanam nag yàllaa xam mën naa am ñu dem ba jëmmi jamono leneen am mais instant bi ñu toll nii ak leen bëgg suñu groupe moom bëgguñu leneen tàqale ko moom. ñaareel ba mooy artistes yooyu ngay wax tey bu ñu duggoon Dakar ñun ak artiste bu mu mën di doon bu fa nekkee na dugg si na nekk si biir néeg bu ñu nekk fii bis bu ñu déggee dana génn te dana xam li ñuy wax dafa nekk ci ñun te dana xam ni moom danoo man kon xam nga ni kooku moo ñu soxla. bari na fi ay artistes yu ñu woo tamit naan ñëw leen Dakar waaw mais lu jot yomb daal. waaw ndax am ngeen album wala tey ji benn single boo xam ne mas ngeen koo génne. def nañ ñaar. def ngeen ñaari single. waaye amagu leen album. benn bi ñu ngi si waaye suñu fan si groupe jaamu bongo taggaale si suñu bopp si biir. waa Sénégal groupe jaamu dafa ñëw lii la jëlee leen Dakar wala yàlla bu neex loolu mooy waa groupe jaamu bongo macha allah loolu neex na loolu ngeen waay rek ci groupe jàmm ci pour fans yi waaye ci seen fans yëpp daal macha allah neex na ba tax tamit maa ngi leen di laaj ba xam lan ngeen gis yéen ci aar bi loo xam si ne mas ngeen ko cee gis loo xam bu ngeen ko dee xalaat ba tey day des ci yéen di metti ak lan ngeen ci dund ci loo xam si ne neex na leen. waaw bari na liñ ciy gis lu ñu metti weesuwul ñii aarlu te ñooñ ñooy jéem a yàq aar te aar kenn mënu koo yàq ndax la fi maam yi bawoon ba léegi ñi ngi fi ñoom maam xar mbay ma jaaga ba léegi ñi ngi way suñu papa Youssou Ndour ba muy way judduwuñu ba léegi mi ngi way te yàqul aar ñëpp ñi fi daan defar aar ñëpp a ngi defar aar gis nga ku jéem a yàq aar marché Ocass gi doo ko romb. ba tey ñu daal di voilà question bi nga xam se ne ñi nga xam se ne dañuy faral di mbubboo seen tur yi nan ngeen gisee ci ñooñu te nga xam se ne dañuy faral di jël groupe jàmm dañ fekk ñuy ñoom sax nag. loolu déclaré bi mooy man wut naa gul neegu baax yadu baax yadu baax laa wut képp ku ma fekk ci xew wala nit woo ma ni ma gis naa bongo maan bi mu ni kii mooy am ni kii mooy mal kii mooy bas kii mooy Cheikh Thiam seet mi leen di feccal suñu bala mees bu ñaaw bii barke yonent bi danaa dal sa kaw. damaa waxul loolu lépp waaye sa tur man sax ñu koy mbubboo man sama numéro est-ce que pirate ko man non ni demee woo yow naa la ñetti programme ñëwoo ma ne ko man mii mu ni ma waaw. xam nga ne kon suñu émission jotaayu ndaanaan yi ñu ngi nekk ci cëppaandaw gi ñu daal di def tàggatoo nag. ñaanal yéen waa 24actu seen télé bii dem ba doon ay télé yu tasaaroo lool ci réew mi ndax vraiment li ngeen di liggéey ci seen talent yi rafet na lool. di sant sama gars yi di leen gën a yokk nag doole parce que fas lu mu daw du tee ñu ko ali muy am di Cheikh di man di bas nañ gën a góorgóorlu bañ a déglu pexe bañ a déglu waxi noon yi ndax tey ñaan yàlla di ñu musal ci pexe noonu ndax lu yàqu rek noonu moo ko yàq nañ gën a góorgóorlu fonkaat waajur yi bu baax fonkaat leen amul lu dul moom muy aar
ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant suñu géer ñu baax ñi nga xam ne ñoo ñuy solal ci jees neer yi di ñu may ci 2 junni yi jërë ngeen jëf. waaw xam nga ne kon suñu émission jotaayu ndaanaan yi ñu ngi nekk ci cëppaandaw gi ñu daal di def tàggatoo nag daal di wax ne Cheikhouna moo nekkoon ci caméra bi ak El Hadji Ousseynou Ndiaye ñu daal di duñ fàtte nag ña nga xam se ne ñoom lañ fa bàyyi muy Awa Ndiaye ak ki nga xam se ne moo di Asso ak Baye Fall ak ki nga xam se ne moo di ki nga xam ne tamit moo di Baara ak ki nga xam se ne moo di Khady fàttewuñ kenn daal jox nañ dig daje ci beneen émission ci beneen jotaayu ndaanaan jaa ngeen jëf